Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira amma ba'd fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah mbok julidi ganna buñu sante yalla julli selmal ci am yanantam yi ngi len di denk sunu bop ragal yalla té muy sax ci ndigal yi borom bi subhanahu wa ta'ala di watandiko ay terem gannaaw lolu borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci alquranul karim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci haditham na man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut borom bi subhanahu wa ta'ala ci laye joju ma jang dafa ne doomu adama amul ben kaddu go xane ni dana ko genné ci gimiñum ludul ne yalla mi ko bolé malak mala am ben malaika bo xane ni mi ngi koy contrôler ca tew fi momitam nak raqibun atid da bolé tew ak di contrôler genn kaddu du genn ludul ne kaddu goge dañ ko dako bind ci fam ko wara bind budé ci kaddu yu rafet ye mu bind ko ci budé ci kaddu yu ñaaw ye mu bind ko fa yonent bi sallallahu alaihi wasallam wax ne nit ku gëm yalla ak bis penc kep ku gëm yalla ak bis penc ci ñaar yoy ku leen gëm gëm nga yi ci digënté bi boy wax na nga wax lo xane ni bir la ne le daf la birne li aw yu la lu bax la wala bok bu la birul ne lu bax la wala mu bir la ne safan bala bu baba na nga nopi mbok yi ci juroom ñaari cër yi nga xane mom lañ doon waxtane ci kadaru hadith kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku nek ci yeen ab sam la des nako laaj lamuy sam ñu waxon ne dafa am cham biir go xane ni ñepp ci yam muy juroom ñaari cër yoyu waxtane nañ ko bam des ben tay mom lañuy motalé muy lamiñ mom nak juroom ñaari cër yoyu liñuy jafé sam mom mo leen gëna jafé sam fop mo leen ëpp danger tam nak danger bi nek ci mom nekkul ci yi ci dess buñu diké ci bop bi danañ gis né ñatta ngi fi gisu kay déggu kay ak waxu kay ci bop bi waye ñaar yoyu gisu kay dañ ko def muy ñaari jumtu way ñaari bëtt déggu kay yi ñu def ko ñaari jumtu way ñaari nopp
waye waxu kay gi genn rek la ba nopetam deggu kay bi ak gisu kay bi bo janok nit ki rek gis ko dañ ko feñal waye waxu kay bi mom dañ ko laq dañ ko tejj laq ko ci ñaari tuñ laq ko ci ay bëñ mom ñu def ko ben ñe ñu def ko ñaar ngir bëgg li ngay dégg na ëpp li ngay wax li ngay gis na ëpp li ngay wax waye képp ko xana ni lu mu dégg wax ko lu mu gis wax ko loola day doyna nit ab ayib lo dégg nga wax ko lo gis nga wax ko ndax ñaari gisu kay lañ la def jox la ñaari dégg way jox la ben waxu kay mbok yi lamiñ wawu nak di xewal go xane ni xewal gu reey la buñu sunu borom jox mu bok ci xewal yi gëna reey yi mu dox doomu adama ba tax mi ngi damu ci mom di wax ne alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn ndax doomu adama defa luñ ko ñaari becc def ko jox ko defa jox ko aw lamiñ jox ko ñaari beut jox ko aw lamiñ jox ko ñaari tuñ ah kay lamiñ wowo muy jumtu kay bi nga xane lepp lo bëgg wax mom ngay jëfëndiko mo xam loola lu bax la wala safan bala الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان يلا مو جانغلي القرآن بند دومو آدم خمل كو بيان كي بيان موي لي نيك تي ياو nga man ko genné ci ay cadeau lamiñ wowo nek ciir bu am solo ci doomu adama bañuy wax sax ne al mar'u bi asgharihi doomu adama dal solom gëddam ñaari mbir rek moko jox xol bi ciir su tuti la ak lamiñ wi ciir su tuti la al mar'u bi asgharihi nit ko genné ci mom xol ak xel genné ci mom lamiñ la ca dess mok bayima yi dong ñoko yamlé yap ak dari dong lay doon ak ndox matière bo xamni amul ben ñariñ lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu doomu adama buñ ko dé wax ñaari xaj la xaj bu jekk bi moy xol bi xel mi bi ci dess moy lamiñ wi walam yabqa illa suratul lahmi wad dami bu loy ñaar yoy wé la fa dess yap ak deret dem wala lamiñ wowo nak nek lo am danger lol khuturam foko tak rek wessu nako cieur yep mo ci upp jeexital upp ci danger motax cieur yep itam buñu xeyé dañu nan lamiñ ñu ngi ci sa gannaaw so jubé ñu jub bo dëngé ñu dëng kon mu melne kon mom moy seen jitt bok na ci danger bim am ne yonent bi sallallahu alaihi wasallam dañ ko laaj li ëpp ci li duggal nit ñi sawara mune al famu wal farju li ëpp ci li duggal nit ñi sawara day moy gimiñ ak pey ñoo ëpp ci li ñuy duggal nit ñi sawara
am jenn jigen jo xane ni ku da bari lumuy julli la bari lumuy wor bari lumuy sarxé ñu wax ko yonent bi nako mom de yoy de len di bari lol waye day lor dekkandom ci lamiñam ay dekkandom de len di lor ci sen ci lamiñam yonent bi sallallahu alaihi wasallam ne koko de jigen jojje de hiya fin nar ma nga sawara kon julli yu barek koor gu barek sarax yu barek jëf yu bax yu bari yeb lamiñ man nako yaq yanant bi sallallahu alaihi wasallam baka muaz ibn jabal waxe ne dama bëgg nga tektal ma lumay duggal aljana soril ma sawara yanant ba daf ko wax arkanul iman islam bonki l'islam yi da ko nangam def ko wax ko lenen waye bamou tiep mujjal moy lañu itel munako gis nga li bolé loli lepp nak li bolé loli lepp nak li nga xane mo teunk loli lepp nak moy nang ma fegal ki nang ma fegal ki Muaz ibn Jabal ne ko ah badu ki liñ ci wax lepp dañ ñukoy jappé yonent bi sallallahu alaihi wasallam ne ko ah Muaz sakilat ka ummuk sayay joy na la moy alku nga bu fekente ni xamone ki luñ ci wax rek dañ ñukoy jappé ne ko ya Muaz wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasa'idu al-sinatihim mom mo xamone nit ñi la leen ñatt ci sawara ñu len di mbugal mbugal mo xade ni seen bop ya lañuy jital ci sawara wi xana xamone ñanga fa gis ñu len di mbugal mbugal mu mel nonu dara taxul dara waralul mbugal momu ludul seen ngobiti lamiñ rek lo xane ni ñoko wax ci seenu lamiñ yonent bi sallallahu alaihi wasallam wax ne nit ki dana wax abbat bo xane ni yalla da ko geureum as te mayu ko xel sax bam kay wax bat bu bax bobé yalla dugal ko ci aljal waye mu wax itam abbat bo xane ni day sabam merum sunu borom te bam kay wax sax mayu ci xel mayu ko xel mayul xel bat bobé ci lay tabé sawara kon lolou nek lu am solo Abou Bakr radiyallahu ta'ala anhu dada japp ci dada genné lami wi japp ci lami wi nek ki de luma dal rek moma ka tek hada alladhi awradani al-mawarid ki luma dal moma ka tek ku nek xamna kan moy Abou Bakr Umar ibn al-Khattab da wax ne man kathura kalamuhu kathura saqatu kep ku bari loy wax faw nga bari ay recc recc te ku bari wa man kathura saqatuhu kathurat dhunubu ku bari ay recc recc say bakar bari te ku say bakar bari sawara moy gëna yey ci yow Abdullah ibn Mas'ud waxne Yalla bindul giñna ci ne Yalla bindul lu gëna soxla ñu dugay tejj ci lamiñ ñukoy ñuy guddal ab tejjem ci lamiñ mo gëna soxla ñuy guddal ak tejjem ci li Yalla bind lepp
dessa wara guddal ak tejeum Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu waxne qul khayran taghnam bo gisé lo xamné ni xam nga ni li aw yula nang ka wax bu ko defé da nga tonaw da nga am ngañay waskut an su'in taslam bo gisé ne li nak lu baxul la nga nopi bu ko defé da nga mucc lolou moy hadith biñ jangon rek fal yaqul khayran aw liyasmut mbok yi kon xewal ngi non waye xewal gu am posan ci bir ñu war ci sante borom bi subhanahu wa ta'ala ci nek ci naka moy fexé ba sunu lamiñ wi luñ ci génné muy lo xane ni dana geur dana sunu borom dana ci bék ci itam dana amal njariñ jamñi ñaar yoyu wax ñaar yoyu rek moko teunk na nek lo xane ni yalla dana ko gërem waye na nek lo xane ni dana amal jamñi njariñ bo bu fekkante ni ngeureumal yalla neeku ci amul njariñul jam ñi neeku ci jojo wax jërta wax ba ca dess moy ñu fekk ko ci lepp lo xane ni da fay merlo yalla di lor jam yi motax yalla wax ñu ci wala wax yonent bi nako waxal kul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan nañi wax wax je gëna rafet wax len ne len nañuy wax wax je gëna rafet wax itam ne sa naktubu ma qalu lepp luñu wax dinañ ko bind wa inna alaykum la hafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu yalla ngi len bolek ay malaaka yo xane ni yu tedd lañ ño xane ni bu ngeen len gisoon da ngeen len rus kiraman katibin waye dañuy bind nak lepp lu ngeen def wa qulu lin nasi husna bu ngeen di wax ak nit ñe tam wax leen wax ju rafet kon lolu moy ni ñi sante borom bi subhanahu wa ta'ala ci sunu lamiñ fexé ba luñ ci wax mu dajé ngeureumam ci njariñal jam ñi nek ci waye ñu fexé ba duñ ci wax lo xane ni day dajé meram ci lorangé jam yi nek ci lamiñ nak sikam yi bari na lol gak gak yim am bari na lol ayib yim am bari na lol waye nak manes nako teunk amna kuko teunk ci borom xam xam yi ci ñaar kep ñaari ayib rek ban moy as-sukutu anil haqq gis deug bañ ko wax koku koko def lolou ayib la ci lamiñ bu gisé deug da ko wara wax man ra aminkum munkaran jang nañ ko wa bi ci dess moy al kalam bil batil wax neen wax ludul deug wax ludul deug kon wax deug asukutu anil haqq ñaka wax deug ñaka baña wax deug xamne li deug la ba nopi nga nopi ca koku kuko def dañu wax ne shaytanun akhras la shaytané su lula kep ko xamne ne tam da ngay wax ak neen koku shaytanun natiq shaytané su wax la kon shaytané su dul wax mo fi nek su dulu ak shaytané so xamne ni mom day wax kon nak nit ki warna daw baña nek shaytan akhras waye baña nek shaytan natiq waye nek ci digënté bi moy né wax yi rek la ñenti xaj lañ ko def
wax jo xamne lepp njariñ la das ko wara wax comme jang alquran ak yu melne mom ak wax jo xamne ni lepp lorange la des ko wara bayyi wax jo xamne lepp lorange la des ko wara bayyi wax jo xamne ni amna lorange amna njariñ nañu set ba xam lu ci ëpp bu njariñ la ëppé manes nako wax bu fekke lorange ja ëpp bu kenn bu ko kenn wax ak wax jo xamne ni mom lorange neeku ci njariñ neeku ci lolu lañu wax fudulul kalam moy wax jo xamne ni amul njariñ nit ki dako wara wessale bopam kon yal nañu yalla defal ak deg ak top aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokk julli di aw lamiñ day war ci borom mu sam ko teunkon na sam gi legi moy ne fu deug taxawé ke nit ki man ca wax bu mu ca nopi waye lepp luy ak neen itam na ca nop na ca nopi lepp ludul deug na ca fek aw lamiñam lolou luñu bëmbëstal la boko don détaillé day baré bari lol ken mënu ko wax yépp sax waye dess na ci wax yenn rek bok na ci nit ki lim wara samé aw lamiñam wax dugg ci lo xané ni al kalam fi ma la ya'ni di wax lo xané ni sa yonne ko ci lolou nit ki warna ca sam aw lamiñam ndax yonent bi dafa ne min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni bok na ci li rafetal l'islam julit bi waji moy mu fexé askam bok na ci li rafetal dinem rafetal l'islamam moy ne lu yonam nekul bum ci dug niki nono al khawd fil batil di dug ci di xous ci ay fen ay nen ay rumeur yo xane ni da fay jog nga nek ca ay xibar yo xane ni sesul fen nga nek ca di ngawti ngawti yoy yep nit ki da ca wara sam aw lamiñam innal ladina yuhibbuna an tashi'a al fahishatu fil ladina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah ñi nga xane toujours dañuy bëgg aw ñaaw teef di tass ci julit ñi ñoñu yalla def neena dana len fagul na len xarul na len bugalum aduna mu tar ak bugalum alakhirah niki nonu bok na ci liñ wara sam lamiñ wi moy ngagne ab julit sibabul mu'mini fusuq ab julit ngagne ko ak kacior la ak mbon la niki nonu ashatmu saga ab julit wala'n ak di rebu ab julit yoy yep salam yu bu ci rebu ken même bu li ngay rebu sax bu de mala bu ko rebu waxantuma lak nak ko xane ni nit la yaronte bi sallallahu alaihi wasallam daño nek ci ak gawar ben jigen gilem gi mu waron xeyna mu def dara mu rebu ko wax ko mu rebu ko ñaan yalla ko yaronte bi sallallahu alaihi wasallam nañ taxawal gilem gi nañ wacce li ci nek ci bayiko fele ndax nun duñu and ak gilem go xane ni dañ ko rebu kon lolu nit ki na ci sam aw lamiñam bok na ci liñ wara sam aw lamiñ di saboter ay nit wala ngay saboté diiné rawaté na nak saboté yalla akub yanantam lola mom day génné nit ki ci diiné
war nañ ca sammu aw lamiñ waye nañu sammu sunu lamiñ ci fenn wax lu nekkul nañ sammu sunu lamiñ ci jëw ci moy tuddu sa morom ci lo xane ni bu ko yegoon du ko neex donte lola ngay wax ma nga ci mom de bu nekké ci mom itam waye ndegam bu ko déggone du ko neex rek jëw nga ko ah kon lolu nañ ci sammu suñu lamiñ ci rambaaj yaq ay digënté ak yu melni yu bare bare nañu fexé ba da ci sammu suñu lamiñ du ñak buñu jéxalé ciir yoyu nga xané dañ leena wara sam ñu déllu ciir bu ci nak amna ay bakar mo xam yu magla wala yu ndaw yo xané ni dess nako def ci ciir bobé ñu léral loola ngir nit ki gëna mëna sam juroom ñaari ciir yi nga xané mo tax yonnante bi sallallahu alaihi wasallam waxné kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ko ne sam nga dañ la lañ la ngay sam la tañuy sam liñu wër ba ñu sam sam ak bir gogo yalla nañ yalla boole ci ñinga xane dañuy sam seenu lamiñ di ca def lañ ca wara def ca moy lepp lo xane ni tuddu yalla la lepp lo xane ni wax ju yalla gërem la jang alquran wa defare ak mbokk yoy yep yalla bëgg nako sunu lamiñ yi yalla nañu may ñu diko ci def ci bañ ca def safania aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin.